yàlla def na ni maay directeur exécutif RABEC RABEC muy ONG boo xam ne parce que day baax nit ñi xam ko nit ñi bu ñu déggee ONG rek foog ni ay xaalis yu bëri la waaye fii ay sénégalais yu dëkk Dakar ñoo ko créé et depuis lors ñu ngi ko créé il y a 20 ans maintenant ñu am ubbite ak ubbite par rapport ak ñoom fu ñu bëgg a jëm donc ay formation la yoo xam ne ci ñetti at lay durer at bu nekk nag dina am ay sortante moo tax ren juróom-ñaareeli promotion bi mooy génn bés bi nag dañ ci profiter pour inviter autorités yi parce que ñu bëri xëy na xamuñu RABEC waaye aussi seeni waajur pour ñu xam taxawaay bu ñu war a am ci xale yu jigéen parce que aussi c'est vrai que gis nañu ni seetlu nañu ni xale yu jigéen yi ci bëri aussi joxuñu leen gëdd gu war boo leen comparé ak xale yu góor yi nekk ci kër yi donc RABEC ci loolu lay taxaw moo tax ren dañu jël ñaar fukki xale ak ñaar yoo xam ne def nañu ñetti at formation yi pour sargal leen par rapport ak formation bu ñu def. boobu ba léegi lu génn sax ëpp na ëpp na 225 xale mais jot nañu def benn évaluation ci plus de 100 xale et il est ressorti que boo jëlee fukki xale bu nekk au moins juróom-ñett yi am nañu liggéey. am nañu mënal nañu seen bopp am nañu ci dem sa ba mënal seeni waajur donc loolu lañ ci doon ut et ci lu ci ëpp solo aussi yee leen pour ñu xam seen bopp mënal seen bopp ba pare gëm seen bopp ndax àddina gii ñu nekk xale jigéen dañoo exposé trop te comme ñoom jànguñu amuñu chance bu bëri ci jàng bi looloo waral suñu ñëwi tey. waaw ñaar fukki xale ak ñaar la. donc ñoom la ñu nar a jox tey seeni lijaasa ñii am nañu lijaasa ci restauration togg beeg pâtisserie beeg yooyu ñii ci coiffure ñenn ñi ci affaire couture bi ñaw beeg yooyu.